léegi nag bu ko defee yàgg naa leen a wax de dama bëgg ngeen déglu ma attentivement. caaxaan yi bari na tappale yi bari na occasion lay doon rek pour ñu mën di profiter di jàllale ay message mu jëm law ci ndawu Sénégal yëpp. parce que man sama jëmmi bopp di ndaw ni yéen gin naa ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul ma am lu ma metti moo ma gën a yéen ngeen am ngeen. billaahi wallaahi taala barke Cheikh Ahmadou Bamba man ma am lu ma metti moo ma gën a yéen ngeen am lu leen metti. te yii di xew nii neexul kenn. violence physique, violence verbale, violence. loolu ñun ñëpp ci am responsabilité il faut que ñu arrêté ko ñun ñëpp ñoo bokk kenn ku ci nekk xam nga ñun ñëpp xam nañ mbir yi ni mu demee ñi koy def defuñu ko ci lu dul teg ko ci seen sago teg ko ci seen bakkan képp. xam nga ni gis jigéen mu yor saagam di dox ci mbedd mi nga jël sa jaas wala nga jël sa paaka yàgg naa ko wax. am na loo xam ne ku bañ ñu def ko sa way juru jigéen ku bañ ñu def ko sa rak ku bañ ñu def ko sa mag waaye wax dëgg yàlla waroo ko def way juru jàmbur waroo ko def rakki jàmbur waroo ko def magi jàmbur du dëgg. léegi nag li ma bëgg mooy ñun nañu jël au retour ñu jëlal suñu bopp sécurité parce que état la mu bëgg lépp ci sécuriser mënu sécuriser boppam sécuriser population bi yëpp à la fois à la minute mënul nekk dafay metti. léegi nag bu ko defee ñun ñoo jëlee suñu bopp suñu responsabilité ñu sécuriser suñu bopp comme mënatuñoo am kaaraange bu war a mën a teere ñu agressé suñu wayjur yi ñu agressé suñu soxna yi agressé suñu rakk yi ak suñu doom yi di sàcc xale yi di dem di yóbbu di def ay sacrifice humain di dagg seen i cër di tuur seen deret ci loo xamante ni bi wutoo ci lu dul pouvoir àdduna il faut que ñu jóg. jógeen bi mooy la kenn ku ci nekk ci ñun quartier ba nga dëkk ña fay defi ñaawteef xam ngeen parce que ñun neen la nekk tuxikati cigarette rek kay mayante mego ñun nen la xamante nañ bu baax a baax ñi fi nekk tey def xam nañ bu ñu bëggee mu dakk rek mu dakk mais tant que bëgguñu mu dakk nii lañ koy paasante rek bu ñu xëyee dégg ci internet bi waaw diw barab sàngam de def nañ fa ñu amee wu rëy barab sàngam def nañ fa nangam yooyu pour lan la. mbokkum jullit mii nga xamante ni bii jëf na jëf joo xamante ni bi wax dëgg yàlla jëf ju metti la ndax fekk doomi jàmm defu la waxu la nga am sa bëgg tax nga jël bakkanam wax dëgg yàlla metti na ki dem metti na ci moom waaye moom dem na waaye moom mi demul te des fi te la mu def ba léegi kenn mënagul a qualifier lu tax mu def ko loolu mooy importance foofu nag laa bëgg tuuti rek ngeen déglu ma may leen ma nopp tuuti rek xel moo wax leen parce que dafa am ay circonstances yoo xamante ni bi bàyyi leen ñi may déglu nañ ma déglu rek dégg li may wax maam dafay toogal dafa am ay circonstances yu tax nit di def bi jiitu mooy saytaane yàlla sama borom dox suñu diggante ak moom ndax moom amul benn doomu aadama boo xamante ni bi sa pexem bopp mën na laa musal ci moom suñu borom rek moo ñu mën a musal ci moom kon yàlla ñu sama borom musal ci moom wala nit ki topp bakkanam bëgg a def lu ko neex wala nit ki topp àdduna man personnellement ma ngi koy seedeel Serigne Touba di leen ko seedeel kese wax dëgg yàlla lam def metti na lool mu nekk naqaru xol naqaru metti du xol waaye man sama jëm bopp dama ko ñeewante dama koy ñaanal yàlla sama borom dimbali ko parce que pourquoi parce que boo xoolee jëf ji ba ci biir doo xam ban importance wala ban intérêt la loolu war a mën a am pour nit ki jëf lu mel noonu nit ñi dellu si waat seen xel tuuti gis nga li am na yuy xew ci suñu biir yoo xam ne doomu aadama moo koy sabab lu jëmee ko ci moroomum doomu aadama xanaa xamu leen ni doomu aadama mën naa dem ci li ñuy tuddee sëriñu tariyaa ñu xattal ngóor soosu ba mu def loolu ba tey boo ko fëggoon laaj ko li nga def foo ko teg day dar gémmiñam day yuuxu day laaj daal li mu def lan la parce que def na jëf ji ba noppi consciemment muy soog a dellu si waat ci bopp yàlla ko sama borom jéggal yàlla ko sama borom dimbali ay mbokkam bu ñu ko mere nañ ko soutenir nañ ko jàppale rek psychologiquement
parce que koo xamante ni bi yor nga soxna ay at wala ay weer nekk ak moom ba suñu borom may la tu tànk nga wëlbati ko jëf-jëf ju mel ni kon ñun tamit suñuy xel faaw ñu sellal ko bañ a jël toor à 100% rek teg ko nañu xool kooku noonu li sikk ci moom ñu jàppale ko ba loolee sama borom dimbale ko ci defal ko ci tawfiq loolu mooy yërmande du dëgg man dama koo ñeewante billaahi wallaahi taalaahi dama ko ñeewante gis nga fi ne ni buñ ko bàyyi woon tëjuñu ko bu ko justice bàyyi woon tëju ko bu génnee ci mbedd mi moom nekkatul nit addunaam jeex na addunaam yàqu na fi sénégalais moo doon jëm moo mel noo xamante ni bi melokaan wu doy waar la sénégalais mel la muy def ci safaan bëggut kenn xam ko waaye lu nit def ci safaan bu ko xamee foo toll mu wax la ko wala mu di la ko xoole wala mu di la ko kobasal wala mu di la ko jëwee boo nga dégg ko ne kon yooyu ay message la yu may lance mais daal ñu xam ne violence bi bari na violence physique bi jéggi na dayo violence verbale yi moom waxaale wu ma ko ay waa ji nañu dellu soit suñu xel tuuti gis nga adduna yi ci mën a xew dafa bari gis nga nit ki moment bi nga taxaw yor sa kàttan am say pexe suñ borom may la zaye nga jàpp ne taxaw nga ba tax nga war a mën a song ku la neex wallaay bis day ñëw nga toog ci barab looy def dañ la koy def bis boobu bis bu mat a bàyyi xel am na koo xamante ni bii ak dundam mënatu cee am njariñ dërëm bu mu fortaatu dina ko yamale ci boppam du ko tax du tax mukk ci àddina la ko naqari denc ci moom te moonte toon doo nga koo yóbbu nit wax ay waxam nga jël wëlbati ko def ca commentaire bu la neex ba àgg ci tudd ay way juróom teg ca lu la neex wala nga tudd ko moom ci jëmmi boppam teg ca lu la neex ay waay am na ñoo xam ne mën nañoo muñ waaye am na ñoo xam ne mënuñoo muñ dara kon nañu bàyyi xel yooyu bu baax a baax te ñu gën a dolli góorgóorlu bu baax man li ma leen di wax lenn rek mooy bu ñu bëggee tàggoo suñu jafe-jafe yi ñu nekk te ñun ñëpp am jafe-jafe ñii am nañ jafe-jafe ak seen i waajur ñii am nañ jafe-jafe àdduna yu metti ndax ba léegi ñu ngi wut liggéey fu ne ñu ngi fay daw di jëm seen i soxla bari na te mënuñoo faj seen i soxla ñi ci des ñi ngi tawat yoo xam ne kenn xamul lu leen ko teg te tawat la joo xamante ne bi du wér amul médicament amul dara lii yëpp nag il faut ñu wut solution te solution bi lenn kese waaye gis nga suñu borom buñ ko fàttee rek dafa maandu buñ ko fàttee rek du caaginu daf ñuy fàtte sax waaye daf ñuy bàyyi suñu bopp ndax ak maandoo